Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. yéeno Alfayda bég naa ci ñoom man suma yeewoo subaay Alfayda lay déglooy ci déggin bu leerooy information yu leer gis-gis bu leeroo waaw Alfayda 90.1 kii lay dégloo waaw moom mooy li may bégal. Alfayda FM rajo bi ci tund mu Saalume man de sopp naa leen bëgg naa leen ndaxte bëgg naa doom yi bari jom lool te nangoo liggéey fonk seen réew bëgg seen tund àndandoo Alfayda doomi Saalum mënuñoo dem te ànduñoo seeni réew mënuñoo dem te ànduñoo Alfayda rajo bi xew ci jamono rajo bi xew ci réew mi ne rajo bi xew ci biir Saalum kontaan naa ci yéen. Alfayda, c'est la référence. salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi taamu la référence internationale dal leen ak jàmm ci xabaar yi bu ngeen taxiloo tuuti rek ñu jukki leen di ci gën a fës bokk na ci jumtukaay ya ñu wàccee ca hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass amul ci benn hôpital ci mim réew doomu Saloum bëgg indi lëkkaloo ceeg waa Terre de Cœur moom consul général bu Sénégal nekk foofee ca Marseille moo ko xamle ñi ko tax a jóg nag mooy ñi amee jàngoro yi roño ñu dugal ci nag lu toll ci juróom fukki millions daa ngeen ci dégg Cheikh Tidiane Diagne xam fa ngay waxee ni ngay waxee te xàmmee waxtaanu biir néeg ak waxtaanu mbedd wàññi pëccoxoo gi mooy di njiitu réew mi Macky Sall di sàkku ci waa Benno Bokk Yaakaar ñenn ci askanu Kaolack andi nañ ci seen gis-gis ànd ak di ko rafetlu daa ngeen ci dégg Cheikh Tidiane Sarr ñaari junney kër taxaw naa leen ci mbënd mi juróom fukki millions laa waxoon waaye mujj na koo ëpp kon sama xel dal na moom jiital mouvement ànd defar Kaolack di président Serigne Mboup ba moo ko xamle gannaaw ba mu defee ab taxaw seetlu ci ak itam xayma ci liggéey ba mu jot a def ci mbënd mi atam ren yi daa ngeen ko dégg ci biir xabaar yi xabaaru bi ci réew daan ci ànd ak soxna Ngoné Ndiaye ren tàggat yaram Serigne Moussa Kane li yëgle kaay yi xëyee tey jii mbiru El Hadji Seydina Omar Cissé lay doon journalu laylatul katmiya daan ko ci dalalaata moom soxna Ngoné Ndiaye ren journalu yoonu màggal gi daan ci ànd ak Mamadou Moustapha Mbaye bu li lépp yembe mbokk yi xabaar yi daal di buur ñu ñaanalante waaye laata loolu ñu dikk ak yéen ci àttal geeg faram fàcc gi gannaaw bàkk bi lay doon. Le journal Ndeye Khady Sadio. dal leen ak jàmm mbokk yi yéen ñi tàmm la référence 90.1 ngir ay xibaar yu leer te wóor kàddu gi di bàyyee ko fii ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé studio Alima Marelo janoog man ci wàllu xarale gi ba dégg-dégg bi man di leer di Codou Seck madame Keneme benn doomu réewum sunu gaal te yeewoo ca bitim réew lëkkaloo ko kuréel gi ñu duppee Terre de Cœur nekk foofee ca Marseille ñoo wàcce ab conteneur jumtukaay lañ ci dugal nag ci ay koppar toll ci juróom fukki million ñi amee jàngoroy roñoo nag ñoo ko tax a jóg yittewoo jalis saa su ne Cheikh Tidiane Diagne. ñi yore jàngoroy roñoo nekk ci capitalu Saloum tey fajoo ci hôpital bu mag bi ñu dippee El Hadji Ibrahima Niass bu ñu tëddee nañu nelaw ba yandoor ab jumtuwaayu xarale gu amagul fenn ci hôpitalu Sénégal yi moo bàyyeekoo ca bitim réew waa Terre de Cœur daal di koy indi lëkkaloo ceeg ab doomu réew mi bu nekk foofee madame Yane Ndiaye di consul général Sénégal foofee ca Marseille. donc matériel bi pour dialyse rénale de réanimation c'est pour sauver des vies par ultrafiltration la dernière technologie bi nga xam ne yàlla defal nañu matériel bi Kaolack am benn hôpital Sénégal amu ko amul Sénégal donc ñoom médecins spécialistes yi gëstu nañ xool nañ xam nañ yëpp wax nañu ko ne bi ñu indi Kaolack nii amu fi parce que au départ sax pour dire vrai ñoom capital lañ doon xalaat ma ne leen déet Kaolack mooy ville Carrefour te lu ñëw capital ngay dem en général léegi nag bi yoon dañuy commencer di décentraliser di wàcc te la meilleure région la meilleure ville. moom doomu Kaolack bi nekk sa réewum France ànd ak ay xonq nopp seen lima toll na ci fukk ak benn ci biir salle de conférence bi nekk ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass conteneur bi ci camion la ñu ko teg di ko wàccee benn par benn mu ngi ñuy xaymal njëg li. coût bi 70 000 euros machine bi waaw 50 millions CFA te dinañ ci gën a góorgóorlu parce que ni ma leen xamee ni la détermination du docteur Dola coopération bi di yem fii dinañ continuer parce que nit doo nekk ci yoon bu baax di ko bàyyi. jumtuwaay yu mujjee génn ci wàll ka faj feebaru roñoo ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack ñi yëngatu ci wàll ka paju mi rafetlu nañu dikkam
file waaye nag faaw ñu tàggat leen ci ñoom fajkat yi bu ñu sukkandekoo ci Mame Yande Ndiaye. parce que matériel bu bees ak technique am donc il faut nécessairement parfaire des formations par rapport à la spécificité du matériel fexe ba loolu am njëriñ am utilité ba ñu mën a dellusiwaat ak yeneen. matériel de dialyse bi nag fajukat yi bi ñu ko gisee kontaan nañu bu baax lépp amoon ci teewaayu Baba Ndiaye bi jiite kuréel gi takkee ñiy teewal askan wi foofee ca hôpital ba ñu fàttali ne waa Terre de Cœur bi ñu jógee file dem nañu ca diwaanu Sine foofee tamit yenn hôpital yi may nañu leen li nga xamante ne moo di kon ay jumtuwaay ñeel wàll ka paju mi. kontaan nañu ci yow ñun itam Cheikh Tidiane Diagne dañuy wéy di desandeeg yow foofee ca hôpital ba directrice ba nag rafetlu na ko lool ne groupe sunu gaal lañ ko defal waaye itam liggéeykat yi nekk foofee ca hôpital ba nga xam ni soxla nañu tàggatu ngir xam ni ñuy liggéey boobu la jumtukaay waaye itam fexe ba dooleel l'hôpital ba kenn dootul jéggaani leen ca Ndakaaru moom mooy seen yéene Khadijatou Sarr Québec Cheikh Tidiane Diagne. waaw jumtuwaay yi mën nañ ni ñëw na ci waxtam te li ko gën a neexal mooy dañ ci toftal formation boo xam ni ñi nga xam ni dinañu former wan ñi koy utiliser nan ngañ koy utiliser ndax loolu dafay bokk ci liy sàmm matériel bi donc loolu am na solo ñuy sant aussi donateurs yi muy association Terre de Cœur bi ak madame le consul général du Sénégal à Marseille madame Yane Ndiaye ñoo ngi koy gërëm di ci sant parce que loolu day ñëw yokk ci li état bi di def yokk ci li hôpital bi di def te matériel bi wax dëgg yàlla matériel bu am maanaa la boo xam ni bu jëm réanimation bu jëm chirurgie bu jëm urgence bu jëm maternité day tax nit ñi peut-être seen coono bu ma ko mënee wax foofu nga gën a tare donc matériel boobu day tax ñiy liggéey seen xel gën a dal ñu gën a mën a liggéey gën a mën a def taxawu ñi nga xam ni soxla nañ ko waaw loolu moom même su matériel bi ñëwul woon ñun ci suñu jëmi bopp jël nañ matuwaay yi ba nga xam ni comme xam nañ ni Kaolack sërë bi yoon la ñaanuñu ko yàlla mais lu man di am hôpital dina faire face suñu objectif mooy bu ñu yóbbu kenn Dakar bu mënee ñàkk dañ koy jël fii en charge su demee nag ba nga xam ne loolu moo fi sës itam nguur gi teg na ay matuwaay yoo xam ni muy comme SAMU bi yoo xam ni dañ lay def un transport médicalisé boo xam ni benn ayib du ci am mais ñun jël nañ suñu matuwaay don bi dafa ñëw fekk ñu ci mais jël nañ suñu matuwaay ba nga xam ne bépp choc bu fi am hôpital fii am nañ matuwaay yépp pour jël ko en charge. Madame Khadijatou Sarr Kébé jumtukaay yi ñu fi wàccee nag Kaolack yi teewoon nag lool ndax dëkku Carrefour la tax nguur gi di lal ay pexe ngir dooleel ko moom hôpital bi waaye itam fexe ba yóbbu ko niveau 3 gërëm na ko itam moom président Baba Ndiaye ci taxawaayam ba matériel bi agsi fi moom Alioune Badara Mbengue di gouverneur bu Kaolack ma jëmmaloon boobu la xew-xew mi ngi ci micro Cheikh Tidiane Diagne. xam nga daf ko indi sax ci hôpital bu nga xam ne ni daf ko soxla hôpitalu Kaolack comme ni ma ko waxee léegi foo mënta jaar ci Sénégal boo jógee ci kaw wàcc bët gànnaar bi ci suuf wala nga jógee ci sow bi jëm ci penku da nga jaar Kaolack boo bëgg a dem ci réew yi nga xam ne nii ñoo ñu wër lu mel ni Mali lu mel ni Guinée lu mel ni Gambie da nga jaar Kaolack te Kaolack aussi route nationale numéro 1 moo ko traversé donc de telle sorte que Kaolack dafa exposé non seulement ci accident yi mais dafa nekk dëkk bu nga xam ne aussi ñi nekk ci Sénégal ñi ko wër ak ñi nekk ci sous-région bi ñu bëri dañ fiy jubal si pour ñëw faju léegi nag gouvernement bi xam na ko moo tax ba temps yi gouvernement bi a ngi jéem a xool nan la mën a yokkee doole hôpital bi loolu nag dafay laaj matériel bu baax dafay laaj matériel bu bees matériel dernière génération lii mu def di ànd ak association Deux Cœurs ñu def ko en tout cas matériel bi mu fa indi moom kenn du ko sànni parce que matériel la bu nga xam ne ni bés bu ñuy tabax hôpital bi pour jëmee ko ci niveau 3 matériel boobu dañ ko ci boole waale mu nekk lu am solo du ñu def lu may remercier ko gërëm ko bu baax remercier aussi ñii ñu àndal ma wax léegi président conseil départemental nga xam ne moom itam sonnoon na ci parce que ànd naa moom wër France fu nekk pour ñu mën a defar matériel bi ni mu waree indi moom itam ma koy wax monsieur Baba Ndiaye que moom itam na fexe ba yoon bi mu gën ci profito pour ñu dëggal coopération décentralisée bi nga xam ne ni war na am entre conseil départemental hôpital bi ak ñi nga xam ne ñooy association Deux Cœurs mu lawal ko sax ba mu nekk coopération décentralisée entre conseil départemental Kaolack hôpital bi ak réewum France yëpp. Gouverneur Alioune Badara Mbengue nga xam naa nag di nga ñu gunge ba ca conseil départemental googee ñu des ci biiru wérgu yaram ba léegi fekk fa femme leader horizon 2030 bu Kaolack ñeel weer ak octobre rose bi ñu nekk nii ñoom seen jëf dañu njëkk def rek mooy amal bëccëgu dépistage saytu jigéen ñi ñeel ñaari jàngoro yi di cancer butitu njurukaay ba cancer waa ween Ndeye Awa Cissé moom mooy présidente ba mi ngi ci micro Cheikh Ababacar Dieng.
tey dépistage dañu initié col de l'utérus mooy butitu njurukaay bi ak bu wenn pour jéem a dimbale ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon bi wala am nañ ko wala amañu ko ku ci nekk ñu jéem laa wax naka ngay def boo ko amee fan lañ lay teg ci yoon ban lañ lay teg ba nga mucc ci boo ko amagul aussi nan lañ lay wax ba nga moytu ko mu tombeek octobre boo xam ne dañ ko jagleel cancer mu nekk groupe boo xam ne biñ ko créé ak léegi amaguñu at décembre 2019 si la ñuy am benn at li mooy suñ première action commencé ko ci mbirum wér-gu-yaramu jigéen yi incha allah rabbi li ñu bëgg fii ak 2030 mooy bépp jigéen bu yeewoo Kaolack dootoo am jafe-jafe ci lu mu mën a doon lépp loo xam ne daal dina jëmale jigéen kanam fii ak 2030 dinañ saxar suñu tànk tubay bu neexee yàlla. bëccëg bi nag sage-femme yi ci région bi Kaolack ñëpp ñoom ñoo ko teewee woon dooleel leen gannaaw bu ñu lëkkaloo ak ñoom madame Diouf Kodou Youm sage-femme la ma ngi ci micro Cheikh Ababacar Dieng. initiative bu rafet la lu baax la aussi parce que kenn ku nekk booy jàppale da ngay njëkkee ci sa askan ñoom buñ ne Kaolack lañ dëkk Kaolack lañ juddoo fi lañ màggee dañu dajaloo ñoom seen bopp bépp xeetu liggéeykat rek moo ngi ci association bi jóg nag ngir dimbale jigéen ñi pour ñu am wér-gu-yaram commencé nag ci dépistage cancer du corps parce que dañ tombé ci octobre rose moo weer bi nga xam ne moom lañ jagleel jigéen ñi pour ñu xeex ak feebar boobu ñuy wax cancer xam ne ku ne jigéen ne ween ku ne jigéen ne buntu butitu njurukaay kon tey jii bu ñu taxawee ne dañuy xeex ak ñaar yooyu def nañ lu xamante ni cause bu noble lu jar a def la ñun tamit suñu ñëwee ñoom ne dañ ñu bëgg a ñu jàppale leen foog naa danañ ci sawar parce que ñun ñoo nekk ci poste de santé yi ñun ñooy gis jigéen ñi su jigéen yi jaaxle ci ñun la ñu ñëw kon bu ñu ñëwee tey ne dañu bëgg a lëkkaloo ak ñun pour ñu jàppale jigéen ñu am wér-gu-yaram danañ ci sawar lool loolu waral suñu teewaay tey ñu ñëw jàppaleen ak suñu fukk loxo bépp sage-femme buy yeewoo kaw rek yaa ngi fi tey pour mën a jàppale femme leader ñu atteindre seen objectif. mën nañ xam ñaata sage-femme ngeen mobiliser. si xayma daal lu mat fukki sage-femme ak juróom normalement war nañ fi nekk parce que poste de santé yi nekk ci biir Kaolack fukki poste de santé la ak juróom-ñeent te presque sage-femme yëpp a ngi fi même ñi jóge ci yi wër dëkk àll yi ñu ko war ni poste de santé Sibassor ak poste de santé bu Ngooc ñoom tamit seen sage-femme ñu ngi fi ñëpp rek pour mën a jàppale femme leader ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi ñoom it sawar ci loolu ñoo jàppale la kon ñoom bu ñu defee lii ñun la ñuy jàppale parce que ñun moom force la dañu fi affecté pour ñu saytu war gu yaramu askan bi kon ñoom suñu jógee ne dañ ciy jàpp foog naa ne loolu lu rafet la te loolu la sax système de santé bi santaane léegi dañ ne la communauté avant tout nañu leen jiital ñun topp seen ginnaaw pour ñoom ñu mën a am war keneen ka ñu woo woon ci seen bëccëg boobee moom mooy Moussa Fall njiital ab Prodel teewee woon ko rafetlu ko itam xam le ni xeex bi xeexu ñëpp la war a doon ñëpp ci war a sóobu waaye itam fexe bay ñaax jigéen ñi yee leen ci ngir néewal doole boobule feebar Moussa Fall ak Cheikh Ababacar Dieng. les femmes leaders de Kaolack ay jigéen lañ sunu ay rakk lañ sunu ay sœur taxaw pour mun a dimbale seen mbokk jigéen ñëw ma fi tey comme responsable politique dama fi ñëw tey comme un acteur de développement parce que damay nekk ci secteur bi di ci yëngatu di ci sonn di ci def lu nekk bu ma gisee tey ñoom ñu ñëw ci taxaw ci taxawaay bu mel nii damay ànd ak ñoom accompagner leen naa lépp loo xam ne jug nga pour liggéey pour Kaolack pour jàppale jigéen ñi Kaolack yi man sama dara du ko fekkee lii nag njëlbeen la ci ñoom li may ñaan moom mooy liggéey bi continuer pour dimbale seen askan dimbale seen dëkk parce que ñoom ñëpp c'est pas évident ay liggéeykat lañ c'est des fonctionnaires tout secteur ñi ay jàngalekat lañ ñi ci secteur de la santé ñi des sages-femmes d'État lii mooy patriotisme la nga xam ne yow mucc na ci yow dalu la nga am liggéey ba pare ñàkk sa ñàkk ba pare ñëw def ko ci askan bi lii mooy patriotisme d'abord dal na ci man ndax sama mag bu ma bokkal ndey ak bàyyi mu topp ci moom dama ko accompagner ko ba dernier moment yàlla yóbbu ko ma gis sama jigéen ñu bare dañuy ñëw ci man di ma jàmbat loolu may leen ànd ak ñoom di leen accompagner muy Ndakaaru muy fii Kaolack mais nag dafa doon loo xam ne dafa sensible ba nga xam muy maladie boo xam ne dafa ànd ak sutura ji mu àndal nag moo tax sax proportion yi mu jël ko maanaam loo xam ne kenn du ko waxtaanee day jël ay proportion ñi ko xam tamit dañ koy nëbb lu bare da cee xew moo tax ñu jàpp rek ni man personnellement lu ma metti la te xaw ma fan lay jaar ma gis ñoo xam dañ koy xeex ma ànd ak ñoom di ko xeex lii des dafa dal ci man dal ci sama njaboot ma xam ni kon lii kat ñun ñoo war a jóg pour prévenir ko maanaam xeex pour que mu mun a wàññeeku bu jeexul daal donc du nekk ci askan nag ñun ñëpp dañoo war a góorgóorlu ci wàllu communication bi waaye góorgóorlu tamit ci wàllu sensibilisation bi nit ñi xam parce que nit ñi duñ xamee rek mun naa am ni maladie yi dana gën a wàññeeku parce que problème yi information de communication. Moussa Fall taskatu xabaar ya defoon l'accident ba ñu bàyyee ko ca ndajem forum ba ñu doon amal ca Mbadakhoune ba ñu jëlee woon ci ay gaañu président Serigne Boub ma leen taxoon a jóg yëkkati na ci ay kàddu gannaaw ba ñu wéree ñoom ñëpp ba delluwaat ca waax wa Cheikh Ababacar Dieng. tooxi doona baa ngi amoon ñetti fan ci weeru octobre jamono ñetti waxtu yu teggeen wàllu jàpp ñeenti waxtu forum économique bu amoon ci Mbadakhoune te ñu bàyyile woon ko njiital chambre de commerce bu Kaolack ba daje mi jeexee ñëpp di dellu fañ jege woon ci la benn ci oto yi yeboon ay journaliste ndog dal ko mu dal di këpp boo jógee ko Mbadakhoune jël raaraan bi jëm ci Xelkom Biram ci wetu dëkk bi ñuy wax Mbulem fa la jiyee ji amee woon comme président Serigne Boum nag moo yóbbu woon journaliste yi ay fan gannaaw
loolu àdduna ci. waaw journaliste yi li ma ci gis mooy maa ngi encore di leen masaw di wax ne lii am la ndogalu yàlla la waaye yàlla dimbali leen ba ñoom ñëpp ngi nii taxaw tey te tey tamit te suñu rôle la foo fekk nit koo xam ne nii am na jafe-jafe nga jàppale ko. taskatu xibaar yi tëdd ab diir ci hôpital régional bu ñu duppee Alaaji Ibrahima Niass Baye ginnaaw bu leen fi sapeur pompier ki ay ambulance indee moom Serigne Mboup mi nga xam ne moo doon borom xew mi rafetlu na bu baax taxawaayu ñaari kilifa ci dëkk bi kenn ki moo di gouverneur région bi ki ci topp moo di El Hadji Ibrahima Gaye directeur général bu rajo Alfayda président Serigne Mboup remercier Gaye bu Alfayda que vraiment dafa taxawu ñëpp mënoon na ne sama employé ñu tax mais dafa ñëw taxaw ñëpp dugg taxaw ñëpp su du woon moom moo taxaw dugg génn médecin yëpp taxaw remercier tamit gouverneur bu ñëw dalal xel yi ndax tamit sant yàlla ndax bari na tey moment bi ñu wax am na ñoo xam ne ñu ngi accident ci ay kurikuri te duñ gis kenn ku leen assister. lii nag moo tax moom président chambre de commerce bu Kaolack ne dina dal dogal xool naka lay jàppalante ak journaliste yi nga xam ne ñoo nekkee ci Kaolack ndax taxawaayam may na ko te it rafetlu na bu baax liggéey bi. Kaolack ñun di fekk chambre de commerce rôle la mooy appuyer les opérateurs économiques te presse ay opérateurs économiques ne danaa leen woo ci waxtaan woo xam ne nii dañuy wax ndimbal na ja fekk loxol borom seeti maison de presse yi ngeen di liggéeyal ñu xool luñ mën a jàppalee ñu am oto bu dee bus bu am sécurité am lépp mu nekk seen yëf nga xam ne da ngeen ci mën di déplacer ensemble ndax gis naa ne vous travaillez ensemble vous partagez des informations et loolu lu am solo la loolu danaa ci liggéey. fàttali nag accident boobule juróom-ñaari journaliste ñoo ci amoon ay gaañu te it ñoo nekkoon ci oto ba rajo Alfayda gi amoon na ci benn élément. sant leen gërëm leen ñoom taskatu xabaar yooyee ci seen ak njàmbaarte ñu des ak moom président Serigne Mboup am ndaje la ñu amaloon ñoom waa mouvement ànd defar Kaolack ngir xamal ab taxaw seetlu waaye itam xayma liggéey ba ñu defoon ci mbënd mi atam ren ji bokk na ci koppar yéen ci dugal moto pompe yi waaye itam taxawaayu askan wi président Serigne Mboup ba jiite boobule mouvement mi nga ànd ak Cheikh Ababacar Dieng. waaw ndaje mi tey comme ni nga ko waxoon xam nga ñun dañoo créé woon mouvement boo xam ne ànd defar Kaolack li ko tax a jóg mooy fexe ba nga xam ne nii ñi nga xam ne nii dañuy yëngatu ci wàllu développement ñu jóg pour wuti maire bi mais actuellement tamit ñu commencé di liggéey pour loo xam ne dana am njariñu population bi looloo taxoon bi inondation bi amee ñu décaissé un montant de 50 millions ëpp na ko sax ndax après yokku na lu gën a bari otomat ay 60 millions pour jox population bi mais ndegam dañoo waxoon ne ndimbal na ja fekk loxol borom ak def lu leer ñu bëggoon ñi ko doon def ñëw retour ci ñun pour ñu xam ñaata famille lañ atteindre bi ñu ko xoolee atteindre nañ lu ëpp 2000 familles jeexagul sax ñoo xam ne wax dëgg yàlla fekkoon nañu jariñu ci leen la mooy ñoo xam ne ni dañoo inondé soxla woon ndimbal ak ñoo xam ne ni seeni kër dafa taawoon et en même temps tamit ay école waaye loolu dama ci remercier population bi ndax man effort bi ma def ñi ñu àndal effort financier la wala effort matériel mais population bi yëpp dañu futtiku jóg ànd dem ci biir kër yi jàppale leen génne si ndox mi te fayuñ leen dara ñun loolu la ñuy wut mooy Kaolack waa Kaolack moo mën a defar Kaolack loolu nag lañ doon évaluer tey ba vraiment am nañ satisfaction daal ñëpp am nañ satisfaction. moto pompe yi nga joxewoon ci quartier yi ndax day dellu siwaat ba déwén wala dañ koy bàyyee waa koñ yi. déedéet liñ bëgg mooy dañ koy delloo siwaat ba déwén te incha allah déwén danañ ko prévoir noo xam ne nii waxuñ ne inondation du am mais bu inondation amee tamit incha allah danañ ci gaaw mën a agir ànd ko service état yi nekk fii ak képp ku ñëw bëgg ñu koy jàppale incha allah li ñuy fexe mooy moto pompe yi dellu siwaat ñun suñ première mission mooy liggéey fexe ba jeunes yi am emploi ci emploi la lépp di régler te loolu mooy suñ première vocation ci suñ programme mooy assurer nit ñi liggéey pour ñu am seen sécurité alimentaire dëkk bi am sécurité ci boppam am tamit propreté yooyu mooy li nga xam ne bu amee ci dëkk rek dund fa day neex. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dañuy wéy ci xabaar yi ba léegi àddu ci pàcc bu yaatu bu ñu jagleel lépp lu soxal politique xeexoo ak kàddu yu jiwoo déggoo ki bu ki waxee jaax ni ki wax jaax nale waxtaane ci biir néeg bu ñu xëyee sàmm ko ci mbedd mi li ni mel nag moo xew ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar mu metti ko lool moom njiitu réew mi tax muy sàkku ci ñoom ngir ñu seetaat seen bopp soppiwu doxalin Cheikh Tidiane Sarr waxtaan na ci ak ñenn ci askanu Kaolack. jokkalante bi maanaam communication bu nguuru Sénégal jaarale ko ci majorité bi nga xam ne moo takkee coalition Benno Bokk Yaakaar maanaam ñi nga xam ne ñoo ànd ak président de la République di Macky Sall war a amaat beneen xarxanam bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi mu sàkk ci ñoom ñu gën a mën a xoolaat ni ñuy waxee ak lan lañ war a wax déggoo tamit ci même kàddu mu nekk ab sàkkuteef boo xam ne président de la République di Macky Sall sàkku na ko ci ñi nga xam ne ñooy jegeñaaleem yi. lu nu mel ñenn ñi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci diwaanu Kaolack d'accord ci bu baax a baax bokk na ci Malamine Sagna waaye tamit Ndiaw Fall. ay nit buñ nekkee il faut ñu xam la ñuy waxee mais yow nga wax dem kii wax jaar ni kii wax jaar ni mais loolu lan la defarul dara day yàq
lu ñu wax conseil des ministres seen mbir la bu ñu xëyee ñi dégg ko si mbedd mi loolu yorul état président lu mu wax man ànd naa ci. état dafa nekk loo xam ne dafa sensible lépp lu ngeen war a wax ngeen ko war a wax ci néeg doo ko génne am na ñoo xam ne chargé de communication la am na ñoo xam ne porte parole lañ porte parole balaa moo wax il faut mu déggu ak gouvernement n'est-ce pas loolu mooy yoon. communication Benno Bokk Yaakaar bi maanaam bu majorité bi dañ cee gis ab pëccoxoo bu bëree bëri bu ñu sukkandikoo ci Tamsir Thiam. communication bi dafa bëri pëccoxoo léeg-léeg sax da ngay gis nit ñi dañuy wax yoo xam ne ni sax dafa mel ni nit ñi tekkuñ di leen suivre le fait nag président aussi woo ak gàngooram dina may président ñuy xàccandoo di dóorandoo. mu teg lool gis-gis Djidiack Faye mu jàpp ne moom tamit faw ñu gën a yaatal mbir yi maanaam di partager yenn ci ay xibaar yoo xam ne am nañ ko. communication bu mu wax tamit ñuy harmoniser communication bi di wax le même langage kooku moom yaakaar naa loolu la waroon demee bu yàgg mais dafa amoon ay cafouillage dès le début parce que Benno Bokk Yaakaar la grande mouvance présidentielle boobu nit ñi dañoo dem ba gëmatuñ ko woon ñu ngi doon douter. surtout à la base parce que amatutoon fii ci base bi tey loolu moo gën a expliquer ku nekk di communiquer sa bopp di wax lu la neex. ak lum ci mënti doon ñu seetlu ne njiitu réew mi ba mu faloo ba léegi ci atum 2012 dañul di changer ñi nga xam ne ñooy chargé de communication bi waaye tamit dañul di ànd ak ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na lool ci communication bokkoon na ci Souleymane Jules Diop Abou Abel Thiam Abdou Latif Coulibaly naka noonu El Hadji Kassé mi nga xam ne moom lay mujjee dàq ba ci Ibrahima Ndoye Yakham Mbaye naka noonu Seydou Gueye mi nga xam ne moom lañ mujj dénk wàllu wi lu nu mel tax ba ñu samp laaj di bëgg a xam ne ndax problème mu nit la wala ñàkk compétence. jaajëf Cheikh Tidiane Sarr seeti gi maître Abdoulaye Wade seeti njiitu réew mi Macky Sall ca palais ba gannaaw ba mu fa gëjee diiru juróom-ñaari at responsable politique bu PDS fii ci Kaolack di El Hadji Fallou Ba moom nee na yéexaay bi dong moo ko ci métti waaye nag ña ngay rafetlu jëf ji àdduna itam ci mbiru Karim Meïssa Wade El Hadji Fallou Ba ak Noa Biaye. ñun nag rafetlu nañ ko ndax man dama wax ne li may metti rek depuis 7 ans expertise su Abdoulaye Wade Macky Sall waroon ko jëriñoo pour des raisons politiques tax ñu dox seen diggante vraiment buñ doogee ba am retrouvaille duñ mën la dul di ko sant di ko gërëm. dama déplorer nag de temps en temps lu bari da ngay dégg politiciens yi naan deal quelque chose comme ça dañu si ñeen dañu lii non buñ ko defee pour intérêt général mais gis nga dañ waxante dëgg intérêt général amul baat bi moo am intérêt particulier moo am sa intérêt sama intérêt ñu boole ko mu soog a nekk général ku ne xam ne nit ak doomam lu rëy la su fekkoon ne dafa fautif ba ñëpp xam ne dafa fautif buñ ko daane vraiment yaakaaruma par rapport ak expérience politique am coono bi mu ci sonn dina ko ci sonn coono bi mu sonn Sénégalais yi dinañ ci ànd ak moom jàppale ko ci ndax man lu ma xam yow en tant que ministre nga nekkoon ci benn gouvernement ñoo am soupçon ci sa liggéey dañ la war a defal mise en accusation dem assemblée nationale ñu def la mise en accusation buñ ko jàllalee ñu yóbbu la ci tribunal ordinaire yi ñu gëstu sa session bu amee mauvaise session ñu daan la teg la liñ la teg dama bokk ci sénégalais yi ne man dama dàq amnistie dafay topp politique sax man révision procès loolu lay ñaan loolu lay xaar loolu lay jeté ndax révision procès rek Macky Sall tëdd rek xëy réviser ko nañ ko defa révision procès bi CEDEAO moo ko njëkk a wax moo ne procédure bi baaxul nag procès bi mënul baax groupe de Nations Unies bi ñoom it waxaat ne nañ réviser procès kon donc dafa mel ni lii Macky Sall war a def xam na ko te loolu bu ko defee da koy teg ci yoon bu amnistie nag day nuru complot te man d'accorduma ci kaa Karim Wade mais nag quant à en globalité ñu xam ne rek réew it ci dal rek nga ko mën a développer. lu jëm nag ci mbiru Ousmane Sonko maa ngi koy artu moom jiitu réew mi Macky Sall ngir mu bañ a déglu kenn ba tëj ko lu ko may réew mi ci tàkk la jëm El Hadj Fallou Ba léegi ko nuwaa bi yaay. le cas Sonko maa ngi ci alerte état bi bu baax a baax parce que Macky Sall li mu dugg juróom-ñaari dund ko ci diggam ak Abdoulaye Wade Benno Bokk Yaakaar kese ñoo ko tegoon buñ ko ruuxaatee mu Sonko ak Khalifa Sall du benn Sonko ak Karim Wade du benn dama lay jox benn exemple rek bërki démb rek benn kankuron lañ arrêté gars yi bëgg a taal Sédhiou la fa xew gis nañ ko kon donc boo jëlee nit boo xam ne nii bu am valeur am maanaa am dayoo ni Sonko nga naan da nga koy jéem a teg loxo yow yaa taar réew kon lu mu defaroon lépp daf koy yàq bu ko kenn dugal ci naan day jéem a arrêté day jéem a lii bu ko def mooy taal réew mi 2012 Macky Sall bi muy dem deuxième tour 700 000 voix la kon 700 000 voix
voix du caaxaan sénégalais kuñ jox 700 000 voix message bi nga leen jox dégg nañ ko jàpp naa ne nag ku jóg jàkkaarloo kooka sénégalais ngay amal problème mais du Sonko lay amal problème donc loolu dama koy alerter en tant que citoyen en tant que nit koo xam ne ëllëg ki si biir lu Sénégal di dund bu dee lu neex je suis grand bénéficiaire bu dee lu metti je suis grand perdant mu nekk loo xam ne daal na ci bàyyi xel trop pour des raisons politiques tey jii lii Barack Obama doon wax mu ne l'Afrique n'a pas besoin de hommes forts il a besoin de institutions fortes tey jii fii ma mën a wax ak yow mun na jubbante lépp rëq-rëq bu amoon ci wàllu politique fii si électoral code électoral bulletin unique bi ñuy wax yooyu yëpp ñu bënd une bonne fois pour ngelawal jàmm lii upp daal Serigne Mountakha def ko yàlla na fi yàgg te wër bu mu def le contraire nag mooy jéem a sanga sumbaat beneen xeex. El Hadj Fallou Ba ñeneen ñu rafetlu jubóo gi dox ci diggante ñaari kilifa yooyee mooy askanu ak Kaolack xam ne itam ne intérêt yi ñëpp a ngi ci di gërëm mu nag Serigne Mountakha Mbacké Noab yaay moo taataan seen i kàddu. lu rafet la wax dëgg yàlla parce que boo xoolee nekk na loo xamante ni ñu Sénégalais yëpp ko bëggoon parce que it àdduna amul solo Abdoulaye Wade kenn ku ne xam ne mag la te liggéeyal na Sénégal lu rafet ci luñ jot a xam kon yaakaar naa Macky Sall boo ñëwee yor réew mi ñoom ñaar war nañoo mun a jubóo comme ni ko sëñ Mountakha waxee rek Macky Sall doomu réew mi la Abdoulaye Wade bàyyi réew mi la te bàyyi doom buñ nekkee war nañoo mun a jegewante xel du doy ñu yokkante xel Sénégalais yi ñoo mel noonu loolu xalaatu Sénégalais yi la dañuy woo ay nit ci tongoo bañ tongoo ñu leen di woo ci jubóo buñ jubóoyee ñu bëgg a indiwaat yeneen Sénégalais moo bëgg chaque jour di def benn débat di wax parce que ba problème bi amee ñëpp dañ doon am Macky Sall dafa war a kii dafa war a jubóo ak Abdoulaye Wade tey bu jubóo amee ñu naan ay dil la kon mënoo comprendre Sénégalais yi waaw léegi moom l'essentiel daal mooy ñoom ñaan ñëpp dañ xam ne lii intérêt Sénégal la du intérêt personnel parce que seen jubóo yaakaar naa ne lu yokk réew mi la mais nekkul lu koy waaj intérêt bi si Karim war a am mooy ñu xoolaat procès am defal ko amnistie totale ba nga xam ne tey jii Karim dina mën a ñëw dellu si réew mi posé candidature am en tant que responsable politique en tant que aussi koo xam ne tey moom lañ bëgg a dénk suñu parti démocratique sénégalais bëgg tey jii mu nekk suñu candidat ci élection yi di ñëw waaw loolu nag pour mu am il faut que injustice bi nga xam ne tey jii moom lañ ko teg woon condamné ko exilé ko loolu lépp ñu dindil ko pour que loolu mën a am nag loolu lépp yaakaar nañ ne ñi defoon erreur boobu war nañ ko mën a dindi pour que Sénégal mën a nekkaat ci jàmm. di ko rafetlu bu baax a baax ndax non seulement en tant que talibé en tant que citoyen mais en tant que jullit waxuma sax ñaari jullit waaye ñaari nit ñu réeroo nga def de telle sorte que ndax lii ñi ko jiitu woon def nañ ci luñ mën kon su ko yàlla jagalalee suñ Muntaxa duñ mën loolu di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla di ñaan li tax mu def ko yàlla na ko ci yàlla defal ndam ñun nag rafetlu nañ ko. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. Mohamed Ndiaye Rahma sol na dàllam dem seeti ko moom Serigne Babacar Mbacké mu kabaro teewee safar ba waaye itam taxawu ko ci waajtaayu màggal gi yëkkati na ay kàddu nag jëmale ko ci liggéeyu ko Serigne Touba Maam Khadimou Rassoul Mohamed Ndiaye Rahma mi ngi ci micro Alaaji Omar Cissé. sant la yàlla mi ñu may ñu fekkee woon at yi ak ñu fekkee woon at mu bees nii tey di ñaan yàlla mu dimbale ñu continuer di fekkee at yu bari sëriñ bi suñ jotaayu tey bi mun naa wax ne jotaay bu màgg la ci jotaay yi nga xam ne yàlla mi ñu koy wërsëgalee ñu ñëwee fii tey nga xam ne ñi ngi nekk ci fan ni safar ñu xam li safar di und ak li xew ci safar ak ni safar tënkoo ci réew mi tey suñu ñëwee fii seet si la war nañoo am contentement bu mat ak yaakaar yu dolleeku ci ñëw fii fekkal la fi tey ndax ki nga xam ne moo liggéeyoon mbay ñu jagleel ko safar maa ngi wax ne képp koo xam ne ma nga ko wala xeeñtu nga ko wala bëggal nga ko ak yiw sax mën ngaa jotal sa bopp yu woowu ndax boo yàlla boo xam ne liggéey na ba ñëpp nangu ne liggéey na damay wax ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu xataa bu fekkee ne bokkoo ci tarixam sax boo toogee da nga nangu ne mbire ngi nii loolu yàlla moo ko defal ñëpp nangu ko mu liggéey ko moom it ci ni mu waroon a xidmaa yonent bi ni mu waroon a jaamoo yàlla am ni mu tënkee woppam ci yàlla ak digganteem ak yonent bi dem ba tuddee boppam xaadimu rasul ak ku xam ne xaadim di liggéey ku dem ba jël martaba boobu mooy ne liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yeggal ci martaba bi mu taxawee tey donc lépp lu ñëw ci keppaaram li feeñ ci baax rek damaa jàpp ne lu ëpp doole fuuf mi ngi ñëw lu war a feeñaat ci moom ndax liggéeyal na ko yonent bi ba am ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax am na jaar-jaar yoo xam ne kenn du ci jaar mucc lu dul ko am ngërëmal yonent bi jaar-jaar yi nga xam ne def na ko jaar ci mucc ci génn ci am ngërëmal yonent bi moo ko may ngërëmal yonent bi nag kenn tëdd dina la mu fekk la sa digg laal dangaa liggéeyal yàlla ëflanteeg yàlla liggéeyal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yegg ci maqaama yooju kon bu ñu yàlla wërsëgalee deretam wala sax doomam nekk ci suñ biir ànd ak ñun wax toujours ne li yàlla wërsëgalee raxma rek la ko yàlla wërsëgalee ci kaw la sëriñ bi itam tontu na ko xamal ko ni politique dong lalul seen ak ànd te yàgg naa jëflanteeg moom fu kenn newul tax bu lee yoon mu sàkku ñu siiwal ko mi ngi ci micro Seydina Omar Cissé nee sa combat yi nga wax ne moom nga ànd ak sëriñ bi combat ko te kenn mënu ko ci
yi noonu la sëriñ bi mënee wax na it lépp lu mu xew la it kenn mënu la ca ndax jëf seede rek mooy borom ne kon boo fi defee lu baax su mbooloo teewee ne war nañ koo biral ba mu leer ñëpp it te yàlla rek tax ne li ngay séq ak moom day ci biirum néeg moo ëpp li ngay séq ak moom ci biti ne lii nag moom moo ko sàkk woon sax at mu njëkk ma mu ne la dañuy daje politique kon soo fi ñëwee nan indi rajo yi di ko wax ca kaw ne lii day moo ko sàkk woon ci yow ne nan ko daan defee naka jekk ci mboolem bisu it yëpp wala xew-xewi boppam ne noonu rek nga ko bëggoon di defee mu leeral ñëpp ne lii ngay def defoo ko ngir àdduna defoo ko ngir lenn sëriñ bi moo sàkk woon lii nga koy defee nii Kaolack gépp ak ay mbokkam ay jege ñaaleem xam li ngay daj ci sëriñ bi ak li ngay sonn ci sëriñ bi ne loolu rek la ci jublu mu ne la woon nañ koy médiatiser waaye li sax du woon sa bëgg-bëgg ne sa bëgg-bëgg mooy def rek ngir lij wàji laay yàlla rek tax waaye nag lii sëriñ bi moo ko sàkk woon sëriñ bi ne sant na la bu baax gërëm nanu it bu baax ne mu sa dégg kenn jóge ci yow wax aw safaan wu jóge ci yow jëm ci sëriñ bi mu saam ci àdduna te xam na ne loolu du am mukk ne yu woow yi nekk ci yow ne yu woow moo nekkit ci moom politique boolewu leen politique it xamalewu leen kilifaam moo leen boole. xabaar yi bitim réew. xabaaru bi ci réew dañuy dugg ci roppalaanam moom soxna Ngoné Ndiaye ren ana fan ak fan la ñuy dem tey. gannaaw ba ma la nuyoo ba noppi Ndeye Khady xabaar yi bi ci réew yi nag tey daañu dem ca Mozambique Tunisie Soudan waaye itamit ca Niger. xabaar yi bitim réew. dañu koy door rek waxtaanee lu soxal wàllum politique woy wëndeelu na jeex na tàkk nag campagne électorale ba ñu doon amal ngir nag tabeefu élection générale yi ca Mozambique ni ki tey ji nag lu toll ci 1.7 millions ci ay doomi aadama ñoo nar a dem rek ca bañ gàcce ngir amal seen ko tabeef jongante ga nag ma nga nar a dox ci digganteeg Frelimo di parti ba fare ca nguur ga waaye tamit nag ak Renamo ba nga xamee ne nag ñoo yor ko jégga ci jamono joo xamante ne nag campagne ba métti woon na lool ca réewam Mozambique. xabaar yi bitim réew. ñu dem ca Tunisie foofee nag aaya ba daanoo gum na ndax nag Kais Saïd moo jël raw gàddu gi ca ñaareelu wërngal ba ñu doon amal nag mu doxoon ci digganteem ak Nabil Karoui lu ni mel nag ñu ngi ko doon amal ci fukki fan ak ñett ci octobre bi la yemoo ak dimanche bi la weesu moom nag Kais Saïd moomule moo daal di am rek juróom-ñaar fukk ak ñaar ci téeméer boo jël ñu gam-gamle ko nag ak Nabil Karoui ma nga xamee ne ñaar fukk ak juróom ñett rek la daal di am ci téeméer boo jël kon daal jamono jile mënees nay jàpp ne rek moom juriste boobule nga xam ne daanaka xamutoon ci politique lenn moo nar a nekk nag ñaareel bi njiiti réew bu Tunisie bu résultat définitif yi nag génnee dina taxaw rek ci kanamu askan bi waat fanweeri fan ci weeru octobre gile. xabaar yi bitim réew. ca Soudan la ñuy doxantu ji foofee nag ngir lu ñeel jàmm ak dal ci diggante Khartoum ak waay fippu ya nga xamee ni itam nag ña nga aju ca nguurug Soudan googule fare ca Darfour ca Sud Kordofan waaye tamit ca Nil Bleu ñoom nag ni ki démb ba tey jile ña ngay wéyal ay toogaayu waxtaan yoo xam ne daal ña nga ko tënk rek ci nees mën a def nag ba jàmm ak dal dellusiwaat ca Soudan lu ni mel nag ña nga koy amale ca Juba ca teewaayu jëwrin gu njëkk ga di Abdoulaye Amndok. xabaar yi bitim réew. ñu jeexalee xabaar yi biti réew yi ca Niger foofee nag juróomi soldat la ñu faat ca ab gox buy wuyoo ca Aberey nekkee nag fa jege frontière bu Mali soldat yooyu le nag seen bakkan ma nga des ca patrouille bu ñu doon amal ngir nag kaaraange luuma boo xam ne i tamit ma ngay xew ca googule gox di Aberey mu mel ni kii sax nag bu ñu sukkandikoo ci ay xabaar lu toll ci juróom benn fukk ci ay way samba boy yoo xam ne i tamit dañoo ngànnaayu woon ba fees yebu ci ay moto ñu leen daal di soxay balu fetel ba sax fa la ñu jaaree ñàkk seenu ko bakkan. xabaar yi bitim réew. mbokk yi lii moo gënoon a fës tey jii ci xabaar yi biti réew yi jàngeen jëfati. xabaaru tàggat yaram. xabaaru tàggat yaram Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Ndeye Khady maa ngi lay fay te nuyu mbokku auditeurs yi ñu soobu ci xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak composition finale fukki groupe ak ñaar yi nga xamante ni ñoo war a jongante éliminatoire CAN 2021 ginnaaw bi nga xamante ni tour préliminaire yi jeex na ci groupe A bi nag Mali moo fa nekk Guinée Namibie ak Tchad groupe B Burkina Faso Ouganda Malawi ak Soudan du Sud groupe C Ghana moo fa nekk Afrique du Sud Soudan ak Sao Tomé et Principe groupe D RD Congo moo fa nekk Gabon Angola ak Gambie
groupe E Maroc Mauritanie Centrafrique ak Burundi groupe F Cameroun Cap-Vert Mozambique ak Rwanda groupe G Égypte Kenya Togo ak Comores groupe H Algérie Zambie Zimbabwe ak Botswana groupe I Sénégal Congo Guinée-Bissau ak Eswatini groupe J Tunisie Libye Tanzanie ak Guinée équatoriale groupe K Côte d'Ivoire Niger Madagascar ak Éthiopie groupe L Nigeria Bénin Sierra Leone ak Lesotho ñu waxtaane wàllum coupe du monde ci ñu am fukki at ak juróom-ñaar bay am ca Brésil di door nag ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru octobre gi di jeex fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre atum 2019 kii di sélectionneur national catégorie U17 nag di Malick Daaf moom fësal na liste footballkat yi nga xamante ni daal moom la war a yóbbu ca coupe du monde boobu ngir am fa résultat bu baax a baax Jeux mondiaux de la plage yi am jamono ji ca Doha foofu ca Qatar ginnaaw namam li ci kanamu Ukraine juróom-ñaari bal ci juróom Sénégal nag que loolu terewul ñu éliminé ko ci boobule compétition ndax Iran mi nga xamante ni moo ko gañ dem moo mujj jël place bu njëkk bi war a jongante demi-finale Jeux mondiaux de la plage tournoi de l'IFOA jeex na tàkk Sénégal daal di jël ndam li ci kanamu Ghana waaye nag titre individuel kii de Jean Mousté moom nag la ñu tàbb mu nekk joueur bi gën a xarañ ci boobule compétition capitaine Guinée bi nag moom moo jël meilleur joueur def tournoi bu baax a baax soulier d'or nag ñu ngi ko jox doomu Ghana bi di seen capitaine di Cheikhou Momini moom nag moo jël sax meilleur buteur compétition bi ni mel gant d'or nag ki ko jël moom mooy góolu Libéria bi ñu dem ca denn ko Europe waxtaane wàllum qualification euro juróom-ñetteelu bëccëg bi démb benn dox ci diggante France ak Turquie Moldavie ñàkk ci kanamu Albanie ñeenti bal ci dara Islande am ndam ci kanamu Andorre ñaari bal ci dara Bulgarie ñàkk ci kanamu Angleterre juróom benn bal ci dara Kosovo am ndam ci kanamu Monténégro ñaari bal ci dara Ukraine am ndam ci kanamu Portugal ñaari bal ci benn Lituanie ñàkk ci kanamu Serbie ñaari bal ci dara tey ji nag la ñu koy àggali bu juróom benn waxtu jotee ba teg ñeent fukki simili ak juróom Suède mooy laale ak Espagne Île Féroé di laale ak Malte Roumanie di laale ak Norvège bu ñeenti waxtu jotee Finlande di laale ak Arménie bu ñeenti waxtu jotee Grèce di laale ak Bosnie Herzégovine bu juróom benn waxtu jotee ba teg ñeent fukki simili ak juróom Liechtenstein di laale ak Italie nday xat yi gannaaw ba ñu la ñaanalee kandaa yu jàmm lii moo gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay yi L'Obs, Populace, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf, Le Matin. Kër Adel Pambo Céphale lëkkaloog sédiment ñoo leen di jaay ay ginaar yu baax a baax ay neen ay poussin aliment volaille ak aliment bétail ripaas bu baax bi la leen wax ak seen place yu bëri yi nekk ci biir Kaolack Ndangaan téléphone 77 322 52 18 ñoo leen di may li ci yéene kaay yi. li ci yéene kaay yi El Hadji Seydina Omar Cissé lañ ci àndal. ahlan bikum Ousmane Sonko kuy mbokkam nang koy ñaanal ndax tey danañu ko porter ñaari plainte Vox Populi moo ñu ko xamal wax leen benn plainte bu njëkk bi Mamour Diallo mi mu tuumaal këpp kees juróom-ñeent fukk ak ñeent ci ay milliards moo koy def Ousmane Sonko jébal ko attekat bi lam ca wax nag nee na Ousmane Sonko fa yàq sama der lim ma tuumaal dara du ca dëgg ñaareelu plainte bi mouvement dolli moo koy def Ousmane Sonko si du quotidien na ko Ousmane Sonko kay tiisuma ko mbaaw ay mbiram nar naa doy waar de ndax li nekk ci kanamam te mu war koo lijjanti moo bari yaw seetal commission enquête bu assemblée nationale seen rapport ba taqal na ripp Ousmane Sonko dajee juboo diggante Wade ak Macky baaxut ci Ousmane Sonko ñu ne déete waay nag Mamour Diallo ñëw porté ko plainte yéene kaay bi na mbaadu Sonko boo moytul mu fori neew de ca kaso ga li naru toon a baax nag ci ay miiru ñëng mooy fa naroon a ñàkk njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar Le Quotidien yéene kaay moo ñu ko xamal yaaw seetal fa ñoo nar a yeesal bureau assemblée nationale waaye xam na fa ay toogu yànq na de boo moytul dañu ànd ak seen borom daaru ca suuf ay miiru ñu ngi mii fa rëcc Cheikh Mbacke Bara Dolly njiital groupe parlementaire ku jega moom mënta fexe ba rëcc fa nar a tëb Toussaint Manga la ñuy laam-laame ne moo koy remplacer Abdou Mbow ki topp ci ki yor kaddu APR nekk ñetteelu vice président assemblée nationale mel ni ku naan leen Sonko buñ ko tëjee kaso tamit fekk na mu mérité ko ndax xam nga li ñuy wax manipulateur mooy Sonko fay léeral askan wi kaddu Abdou Mbow yaa ngi ci Les Échos yéen a kaay nee na askanu Sénégal na seen xel dal Macky du leen mës a wor def dil ak Wade déedéet loolu Macky xalaatut ko la mu xalaat ba wax ko ci ñetteelu mandat bi ñuy ruumandaat na Macky moom la bëgg nee na loolu faux débat la maanaam wax ju yàqu la Macky am na leen lu ko gën a ñor te ci loolu la nekk la ñu nekk ñoom waa assemblée nationale député ya mooy faxe nit ñi joxaat leen gëdd askan wi weg leen xam nga fi mu toll ni assemblée moom bëgg lu neex Macky tax na lu leen neex def seen moromu député sax nawloo wuñ leen yow Ousmane Sonko barki démb lañ ko fa oo naan ko kaay ñu xool laag déglu laag wàllu 94 milliards yi mu ne leen hey bu leen ma fawantoo xaw ma seen jot ñàkk fayda li ni mel métti loolu Cheikh Seck ba tax tribune yéen a kaay na assemblée daal ña ngay jéem a lijjanti nuñ jotaate seen gëdd ki xam gëddam dëgg nag ba tax ñu ne ma ngay
xalaat wuutu Macky Sall nekk présidente bu Sénégal du kenn ku may soxna Mimi Touré l'observateur moo ñu ko xamal Souleymane Niang journaliste na li ma koy digal moom Mimi Touré na dem uti ci base politique jóg nag ndax yëf yi jot na su bëggee nekk ëllëg présidente bokk ci élection 2024 yi samp ndëndëm ndax su boobaa fay fekk mu xam juróom benn fukki at ak ñaar fukki at ak ñett boobaa moo koy manqué ngir mu màgget ba dootul mën a samp ndëndëm l'observateur ne ak lu ko nit mën a waxal nangul ko ne tamit ku am engagement la te xam na li mu bëgg ña bëgg a nekk maire bu Louga bari nañu lool ba tax exclusif yi ne kaay na ñàkkante xeex rayante moo nar a am ca élection maire yi di ñëw ca diwaanu Louga Macky nag fa mel ni fa saraxe wala mu seetaan Moustapha Diop jébbal ko ay noonam ñu fas yéene koo sang te xam ngeen ne su boobaa du set nay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja Karim Wade moom fa lajji daanu si suuf ba xalangu l'évidence yéene kaay ñi ko xamal lim xamul ba di ko laajte moom Dakar Times mooy wàllu kaaraange ci système numérique bi est-ce que am na kaaraange gu doy fa kaaraange amatut nag mooy réewum Guinée Conakry bakkan yaa ngay rot deret jaa ngay tuuru askan waa nga ca mbedd ma di ñaxtu ne seen président ba Alpha Condé fa bëgg a tappale ba am fa ñetteelu mandat sampaan ndëndëm te loolu duñ ko seetaan Walf Fadjri yéene kaay ne ñetteelu mandat bi Alpha Condé bëgg boo moytu nar naa taxal jëppét Guinée Conakry laas yéene kaay na ko xam na sax ku fa dee ca seen ñaxtu ya réew mi yéene kaay na ko bu ko wàññi ñaari gendarme ñoo ca dee ña ca gaañu bëri nañ njiital ku jéga Cellou Dalein Diallo fañ koo làq ko may gaay sànk ko de neneen nag duñ bàyyi ñaxtu ya fekk Condé del tuut ginnaaw ci bëgg-bëggam boobu la ñu bëgg ñoom njiit réewu UEMOA mooy am benn xaalis bu ñu tuddee ECO franc CFA bi ñu football ko kaj ji sànni ca biti la solo yéene kaay ne na ëllëg UEMOA fay dépendre ci taxawaayu kilifa yi njiiti réew yi ci bokk buñ def loo affaire bi du sotti de nay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne dëkk bu sell ba Touba Mbacké fañ ko war a amal statut spécial ci biir Sénégal du samay kàddu nag Serigne Modou Ngabou ma jiite Safinatul Aman ci l'Observateur moo ko wax na jot na Touba xaw yoonu boppam ñi xaw yoonu Touba nag jamono ji ngir dem ca màggal ku tedd ki nemmeeku nañu ne paas yi fa yokku laas yéen a kaay moo ñu xamal ne oto yi daal yokku gu métti lañ ci amal leneen lu ñuy amal ñoom taaliba yoonu murid yi mooy ay safar ci biir Sénégal rawatina Ndakaaru njaay presque quartier boo dugg ña ngay safar Vox Populi moo ñu ko xamal li ñu gën a togg mooy ceebu yàpp puuj paaj soosu ginaar ak yàpp café Touba di dàqe wante léegi bu màggal gi ñëwee bernde yi lekk bay bëgg a dee ka dee dëggantil ma njaay ginnaaw bu ab bâtiment daanoo ci kawam ca Médinaan Vox Populi moo ñu ko xamal réew mi yéen a kaay na ko ca Géejawaay benn oto moo fa fadd fel fa ab élève bu doon jàngi élève ba faatu ñàkk bakkanam Allah chauffeur yi nañ def ndànk yenn yi fa ñaaw laneen lu ñaaw it ba yegg ca lool source ay yéen a kaay ñi ko xamal benn waay daal buy liggéey ci nguuru Sénégal nekk sa ambassade consul bu Bordeaux France ñàkk a fay luyaas moo tax ñu jàpp ay bagaasam kàjj ko génne ko ca mbedd ma Allah waa ma ne xam nga ne loolu gàcce la de dem France teewal fa réewum Sénégal luyee fa néeg wala kër ñàkk a fay luyaas tax ñu kàjj la waaw xam nga France bokkut ak Sénégal fii moom lépp la ñuy lijjanti. Kër Adel Pambo Céphale lëkkaloog sédiment ñoo leen di jaay ay ginaar yu baax a baax ay neen ay poussin aliment volaille ak aliment bétail ripaas bu baax bi la leen wax ak seen place yu bëri yi nekk ci biir Kaolack Ndangaan téléphone 77 322 52 18 ñoo leen doon may li ci yéene kaay. xabaaru faydu bi xabaaru faydu bi dañ koy dalalaat moom soxna Ngoné Ndiaye Reine mu dikk ak ñun ci journalu Laylatul Katmiya ñel waajtaayu guddik Cheikh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokk yi dalaat leen jàmm gannaaw nuyu ak ziar tey jii nag mooy seen fukk ak ñeenteel bi yoon ci seen jotaay yu soxal waajal Laylatul Katmiya kon ñu ànd dal jàmm. borom xam-xam bu mag la woon lay firnde ba nag mooy kàngam yekka nanguloon di woon ay xalifaam jëmmi mbaax leex jub ak taax Cheikh Tidiane Sarr. ci kanam gu sell ga ak doxin ba ak teeyaay ba bokk tamit ci xeet bu baax a baax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif am ay mbóot yu bëree bëri yoo xam ne yàlla may na ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nag radiyallahu anhu ak ci xilaafaam bëri woon na ay kilifa yu bëree bëri yi ko toppoon firnde bi mooy laata sax muy génn àdduna am na lu mu dénkoon sang bi ñuy wax Sidi Hadj Ali Tamasini
Tidiane wante tamit ñaar ñi nga xam ne ñoo ko waroon a doon ci jamono donte sax ay ndaw lañ woon bokkoon na ci Sidi Mohamed El Habib waaye tamit magam ja Sidi Mohamed El Kabir ñoom ñëpp nekkoon ñu ràññeeku ci jamono Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu préparé bu baax a baax ndondam gisoon nañ tamit ràññeeku woon na ci jamono Sidi Ahmed Amar donte sax ñetti at rek la amoon wante nekkoon na ku ràññeeku ci tarixa Tidianiya Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñu nemmeekoon ne tamit ay xalifaam daanaka nii lañ toppalante woon bokkoon na ci Sidi Bachir Tidiane Sidi Alal Tidiane Sidi Mohamed El Kabir Tidiane naka noonu Sidi Mahmoud Tidiane ba ci Sidi Taïb Tidiane jàpp Sidi Ali Tidiane ak kuñ doon wax Sidi Abdel Jabar Tidiane ba ci juróom-ñetteelu xalifaam bi ñuy wax Sidi Haj Mohamed Tidiane ñoom ñëpp nekk ñoo xam ne ràññeekoon nañ ci jamono ndax liggéey bu rëy bu ñu liggéey ci tarixa Tidianiya. mi ngi noonu ñoo ko déggandoo liggéey nañu liggéey gu mucc ayib te rëy waaye tamit tukulóoru Baay liggéey na liggéey bu rëy ci tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane ba kenn dootu ko fàtte ci taarix moom Xadimu Cheikh Ibrahim Ba Baye Mamour Niass nekk sët ci Thierno Hassane Dème moo ñu ko xamal mi ngi ci micro Cheikh Tidiane Sarr. maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sang bindeef yi di ñaan yàlla tëbb ak leer ci borom katmiya ak borom xatmiya muy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy borom guddi gi mooy borom maqaama bu kawe bi mooy borom maqaama yi njagleel waaye di fàttali ko góor gu tedd jaama bi yàlla bu tedd taalibe Baay bu dëggu Xadimu Cheikh Ibrahima bu dëggu bu am dogu boo xam ne mi ngi gàddaaye ba Fuuta ñëw fii ci ndigalu yàlla ci gént gu leer nañ mësta dégg turi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu yàlla tegtal ko mu ñëw ba dajeek Cheikh Ibrahim radiyallahu taala bindanteeg moom lu jiitu muy agsi Cheikh Ibrahima jox ko askaru tarbiya kooku du kenn ku may tukulóoru Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu tukulóoru Baay kooku du kenn ku may borom xalwa yu kawe ya Cheikh Hassane Dème radiyallahu taala anhu nga xam ne dafa jaay dundam jaay sangam jaay askanam yëpp ak lépp lu mu am rek jox ko yàlla Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu yàlla fay ko fay koo xam ne may ko dig ko ci àddina ak ci àllaaxira yal na yàlla dëggal fay yooyu ak yaakaar yooyu kooku mooy Thierno Hassane Dème radiyallahu anhu nga xam ne mbuggeelam ci yàlla moo ko may lim am mbuggeelam ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moo ko may lim am dëggoom ak mbuggeelam ci Mawlana Cheikh Ibrahima ak liggéeyal ko amul guddi amul bëccëg lu ëpp ñaar fukki at ak lu teg mu liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam bu ko yàlla jox xam-xam zaahir ak xam-xam baatin ci itte bu ko yàlla jox ba mu nekk di itteeyu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu kooku mooy borom katmiya kooku mooy màggal guddi katmiya mu am ndigal ci pie yàlla bi njëkk a taxawal bés boobu fii ci Medina Baye taxawal ko ci tundu Sénégal di ko def ba ñeneen di ko rey ñu ngi sant yàlla ci loolu man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyaama kooku mooy Mawlana Cheikh Hassane Dème àndoo ci yàlla rek moo baax taalibe yi kulóor bu jugee ca Fuuta ñëw dajeeg Cheikh Ibrahima Baye ni mu nekk moo nekk dëkk di ko liggéeyal càkkuteef yëpp yàlla jox la ko ba bi mu génne àddina nee na mbooleem lu ma doon ut man Hassane Dème ci Baye am naa ko xam yàlla laa doon ut xam naa yàlla ci jëmmam xam naa yàlla ci meloom xam na yàlla ci turam xam na yàlla ci jëfam àgg naa fi nga xam ne foofu la góor yàlla àgg mboolem lu ma doon ut Cheikh Ibrahima am na kon maa ngi sant yàlla bu baax ci bés bi. xanaa di wax rek alhamdulilah xalifa usra demeen gi yëpp nag di Cheikh Mouhamed Kabir Thierno Hassane Dème moom la ñuy taataan ay kàddoom mu fàttali ñu jotaay baak Thierno na mu ko doon waajalee ak na mu ko doon dundalee mi ngi ci micro Cheikh Tidiane Sarr ba tey. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim wa radiyallahu an qutbil maktuumi wa barzakhil maktuumi mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wa an waari sirrihi wa xalifatihi imaamu siddiqina wal aarifina wal aqtaabil mutamakkinina cheikhul islami mawlana Cheikh Ibrahima. mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki réew mi yëpp mbokki Tidiane xaasatan taalibi Cheikh Ibrahima Cheikh Mouhamadul Kabir Dème maa ngi leen di nuyu di leen di ziyaara bu baax ñu ngi jublu ci leelatul katmiya nga xam ne suñu waajur Mawlana Cheikh Hassane Dème mooy ki nga xam ne moo ko génnee tàmbali ko doon def depuis 1980 ak 81 ba liggéey fii ñu nit ak njabootam sumay rakk yëpp ak taalibe ak soppe xarit yi ñu continuer di koy def ren nag ñu ngi ko jàpp incha allah le 16 octobre ci Medina Baye ci buntu këram comme ni nga ko daan defee guddi la boo xam ne nag guddi gu am solo la Thierno su ko daan waajal ndeysaan dafay
mel ni bés bi daf ci ubbeeku kontaan lool lépp lu mu dencoon nag daf koy génne def ko ci ndax Cheikh Tidiane yi fi mu tolloon Cheikh Tidiane jaraloon ko lu ne kon nag maa ngi gën a feddali mbokk yi ak mbokki taalibe yi yëpp na leen bés la boo xam ne ci bés bi mu gënoon a fonk ci la bokk bés la ci bésam yi kon nag ñëpp nañ fugg lu ñu taxaw liñ daan taxawee ren ñu taxawaay bu ko gën a rëy guddi gi dafa am solo guddi la goo xam ne mooy guddi gi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Sëriñ radiyallahu anhu yéegi ci maqaamam bi gën a kawe mooy katmiya di guddi fukki fan ak juróom-ñett ci safar gannaaw bi nga xamee ne yéegoon na ci maqaamam biñ naan xatmiya. cant ak ngërëm dañuy des ak moom ba tey rek sang ba bàyyee ko kàddu gi ci pàttali gum ñuy def jëmale ci guddi ga ak programme ba mu làmboo Cheikh Mouhamed Kabir Deme ak Cheikh Tidiane Sarr. guddi gi ñu ngi ko tuddee laylatul bayatil xilaafatil muhammadiya wa niyaabatan ani mamlakati rabbaniya guddi googu nag moom lañ jublu kon nag ñu ngi orok jullit yëpp leen di wax ne ngeneel lu rëy la guddi gu guddi leer la guddi nangu ñaan la ñu ngi ñaan yëpp yàlla fekk lañu ko ay jàmm ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu ci barke Cheikh Ibrahima kon nag ñu ngi ndokkeel ñëpp di ci fuuglu ñëpp di wax muqaddam yi yëpp may kenn ngant ñoom ñëpp nañ boobu ñëw fekkee su guddi gi kon nag programme bi ci ngoon gi mooy ziyaara Cheikh Hassan Deme suñu paree beneen julli geexe imaamul akbar Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé dana ñëw teew waxtaan ak mbooloo mi jàng xatma bi ñaanal réew mi ñaanal àdduna yëpp ñaanal mbooloo mi yëpp tamit gouverneur dana teew ak délégation bi nga xam ne moo koy jiite bu président de la république ak suñu wëlleera suñu xarit maître Ousmane Ngom tamit dana teew ñoom ñëpp danañ ci teew suñu xeyàlla ci ngoon gi guddi gi ki nga xam ne nag mooy borom guddi gi di Cheikh Baba Lamine mooy def guddi gi incha allah kon nag ñu ngi wax ñëpp di ko yëgal ñëpp nañ ci teew ñu ngi leen ci xaar kullu amin wa antum bi xayr asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mi ngi noonu nag kon mbokk yi sant nañu leen gërëm leen jaajëfal leen bu baax a baax beneen yoon di wax ne nag guddik laylatul kadmiya googule lépp lu fa bëbbee ci ay xewal ak njëriñ yàlla na ñeel julit ñëpp waaye tamit yàlla na wasaaroo ci réewam sunu gaal gépp ba ku nekk mën cee gis ak bopp fi nag la ñuy ndax keppee jotaay yu soxaloon waajal laylatul kadmiya mbokk yi di jaajëfal bu baax a baax suñu techniciens yi waaye tamit jaajëfal Hadj Ibrahim Gaye ci wàllum réalisation Ngone Ndiaye ren di leen wax rek beneen yoon ila maratan ukhra. Alfayda, c'est la référence. jaajëfal yow itam bu bëree bëri soxna Ngone Ndiaye ren ñaan yàlla tal ak fekkee léegi nag dañ koy dalal moom Mamadou Moustapha Mbaye mu ñëw ak ñun ci journal yu yoonu màggal. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala mbokk yi jërë ngeen jëf am mbégte loolu di ànd ak yéen ci yoonu màggal gi la ci gën a fës kon dana ci bokk Serigne Saliou Thioune mu Cheikh Béthio moom mi nga xam ne ay nag yu bare bari la dajale lam ci jublu weesuwul daal di teg tànkam fa nga xam ne juróom bu góor ba Serigne Cheikh Béthio Thioune foofee la ko tegoon togg ay ñam yu doy te bari daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoo nekk ci sancaan yi fekk na Pape Gorgui Ndong nekkoon ministre de la jeunesse ñëwoon seet si Serigne Mountakha Mbacké Bassirou rafetlu loolu li nga xam ne moom Serigne Mountakha def na ko mooy jubale ki nga xam ne mooy président Abdoulaye Wade ak Macky Sall waaye di wax ne mi ngi sàkku ci moom mu daal def yeneen i jéego ñu fexe ba am armistice jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Khalifa Sall ak moom Karim Wade waaye danañ addu jëmale ci ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Sarr nekkoon ci ay jamono ministre wax na kon la mu mbëbër weesu fexe ba indi ay parasol ci dëkk bu sell bi yóbbu ko ci biir jumaa ji ba mu nuroog Madinatul Munawwara mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa ngi yëkkati kaddu yi sax mel na ni dama leen bëgg a joyal lépp day mel ni sax awma kaddu gi waaw wax ji dama ko man waaye maa ngi leen di yëgal ni leen maa ngi leen di sant naa leen lool maa ngi santit suñu bokki bopp yi suñu bokki deret yi fépp fu ab cantaakoon ne na nga yëg ni maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm dégg naa lool li fi xew tey nag moom sëriñ bi la sëñ Béthio ko liggéey moo ko moom du yëfi kenn nun dey ni ma ko faral di waxee rek ay dongoom lañu ay jumtukaayam lañu liggéeyam bi danoo bëgg rek mu dëgër danoo bëgg mu sax faw ci lanu ne nekkuñu ci leneen moom nag soppi na jataay waaye mu ngi suñu biir noonee ko mi daal di waxee mel na ni li fi xew tey wane na ni moom jugul ci suñu biir ñu ngi leen di sant journalistes yi nga xam ni presse bi en général ñu ngi fii ñëpp ñëw nañu les forces de sécurité gendarmerie police sapeur pompier maa ngi sant ñëpp màggal gi ñëpp dugal na ci seen loxo. Pape Gorgui Ndong nekkoon ci ay jamono ministre de la jeunesse soloon dalam Cheikh ay jéego ñëw seeti Serigne Mountakha Mbacké jaajëfal ko lool ci li nga xam ne def na ko mooy jubóole président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall waaye di
sàkku ci assemblée nationale nu defi jéego fexe ba am amnistie jëmale ko ci Khalifa Sall ak Karim Wade nu déglu Pape Gorgui Ndong. dundu Dakar di yeewoo Dakar toog ba Dakar mu am ay jamono ay bés yoo xamante ne nit jóge na Touba jóge ca kaw ga jóge ca dëkk ba di ñëw Dakar ñu naan la fasaale ba loolu wax dëgg yàlla Serigne Mountakha moo ko waral ci ubbite Masalikul Jinaan bi nga xamante ne tey moom lañ doon ubbi tey képp koo xamante ne tey yaa ngi dem Ndakaaru tey mën nañ laa wax ne fasaale ba mu ñëwee Ndakaaru nag ba tey dañu faa gis ab yokkuteeg tawfiix boo xamante ne moom la indi Ndakaaru moom la fa bàyyi it ñun ñiiti taalibe bu ñëwee ziyaare ñu bàyyi ñoog tawfiix boobu yoon la ci ab taalibe mu dellu si waat ba ci Serigne Touba sant ko gërëm ko it ca ba loolu nga xamante ne mooy jumaa ja waaye it la xew ba ñu jullee ba pare Sénégal yëpp gis nañ ba président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall génne ci jumaa ji ku ci nekk téye sa loxo mu am loo xamante ne tey gëm nañ ne sëñ Bamba rek moo ko mën fii nga xamante ne mooy tey ñu toog ba gis ne lañu mbébétoon yëpp Serigne Mountakha da koo tënk defaral ñu ko na mu gën a rafetee na mu gën a baaxee. Cheikh Bassirou Sarr nekkoon fi ci ay jamono ministre waaye jotoon na nekk député nekk ci benn kuréel mbébétam weesuwul indi fa ay parasol yóbbu ko ci biir jumaa ji parasol yooyee nag moom nee na daal moo nekk fale ca Médinatul Munawwara ca jumaa ja moom nag nee na daal dafa bëgg Touba daal di nuroog Makka ci anam yëpp nu déglu Cheikh Bassirou Sarr. suñu tànk yi ñu indi tey Touba ñu ñëw siyaare tey sëñ bi moo di ne dañoo taxawal benn kuréel tuddee ko kuréelu parasol ak yokkuteeg Touba loolee tekk ci français collectif parasol et développement de Touba kuréel googu nag mbokk yi ma àndal man lañ ci jiital waaye nag ay doomu sëñ bi jarbaatu sëñ bi ay sëtu sëñ Touba ay taalibe sëñ Touba ñoo ko séq mooy ñi ngeen gis ñu taxaw suma wet ngeen ràññee ci ñoo xam ne fii la ñu bokk ci Daaru Minam ñu bokk ca Daaru Xudóos ñu bokk ca Daaru Muxti Daaru Salaam Daaru Xafoor Daaru Nayim Daaru Karim kenn desul dañoo bëggoon def délégation bu gën a yaatu lii ndax xeeb nañ ko ndax indi lu mot ñaar fukki nit ci sëñ bi rek loolee xeeb nañu ko waaye jamono moo ñu dab ak wàccaayu màggal gi ni mu yaatoo waaye li nga xam ne yàlla defal nañu ko moo di ne suñu xarit bii di architecte ñu koy wax docteur Mahmoud Bodo Rache am na ñu bari ñu ko xam Sénégal waaye yàlla dimbale nañu ci yoonu suñu xarit bi tudd Adama Sow ñu dem ba jaxasoog moom ba yëkkati ak moom projet bii nga xam ne moom lañ indi woon ci sëñ bi jox nañu ci ndigal benn yoon ñaari yoon tey nag mooy li nga xam ne yaatal nañ ko ci mbooloo mi dañoo fas yéene liggéeyal sëñ Touba parasol ya nga xam ne moo am Madina ca barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne taaral na jumaa ja nga xam ne woyofal na jullit yi bu ñuy julli mën a nekk ci keppaar mën a nekk ci ker mën a nekk tam ci sedd loolee lañ bëggal sëñ Touba. mbokk yi lii moo nekkoon yoonu màggal gi di leen fàttali ni kon jamono ji pour dugg fi nga xam ne mooy Touba jafe na lool rawati egsi fii nga xam ne moom mooy jumaa ji la ko waral weesuwul immeuble boobee nga xam ne Moustapha Fall Bant moom moo ko moom te daanu ci yoon wi jamono ji ñi nga xam ne ñooy sapeur pompier yi ak waa mairie bu Touba ñoom ñoo nekk ci dig-digal bi di jël li nga xam ni kon moom mooy xeer yi di ko yóbbu fan koy tuur loolee nag bokk na ci li nga xam ni kon moo gàllankoor dem ak dikk bi ci dëkk bu sell bi kon képp ku ñëw na nga bàyyi xel kon booy ñëw nga xool fi ngay jaar rawati sax daal di jaar ci ginnaaw marché Ocass bi foofee moom moo gën a yaatu mbokk yi ñu ngi leen ñaanal jàmm di leen dox di jëy incha allah ëllëg ak jàmm. jaajëfal leen bu baax a baax moom Mamadou Moustapha Mbaye ak Soxna Ngoné Ndiaye Reine jaajëfal leen yéen itam fare woon ci déglu bi rafetlu ànd beeg la référence 97.1 jaajëfal ko moom mi nekkoon ci xarale gi di ko du sekk madame kenn mais wéy leen di ànd ak programme la référence 97.1 ndax seen kóolu rek seen kóolu te leen di sago kàttanu yàlla karangeem la ñuy dimbali ko jaa ngeen jëf. Le journal Ndeye Khady Sadio. Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda.net. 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 Alfayda.